أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بفضله ومنه وكرمه وحسن تطبيره تتم الصالحات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit tedd yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaarawaat di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen émission bii nga xam ne moom la ñu amal tey ci seen télévision Oxy 7 TV di nuyu mbooleem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi di ko tàmbalee Serigne Babacar Sy Mouhamadine Mansour xalif général des Tidianes di nuyu soppam xaritam Serigne Mountakha Bassirou Mbacké waaye itam di dem ba Kaolack di nuyu seen soppe ba seen xarit ba Serigne Mahi Ibrahima Niass di nuyu mbokku Canaba yi di nuyu mbokku Laayeen yi di nuyu mbokku Xaadri di nuyu mboolem kilifa diine bu nekk fii ci réew mi di nuyu itam mboolem kilifa aada di nuyu tey ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi tëdd yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen i njaboot di ñaanal itam ñi nekk ci prison yi yal na yàlla jàppandal ci ñeewantam ba ñu mun a dellu ci seen njaboot yi incha allahu taala mbokk yi tey ñu ñëw ci thème bu am solo thème boo xam ne seetlu nañu fan yi yëpp mi ngi lëmbe waaye itam fan yi yëpp ñu ngi koy publier di ci wax di problème mu sëriñ bu baax sëriñ bu tedd sëriñ bu ñëpp naw ndax liggéeyam ci islam liggéeyam ci alquranul karim liggéeyal sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal kilifaam wasilaam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di sëriñ Modou Lo Ngabou fa tabarakallah mu doon nit ku baax nit ku oyof nit koo xam ne dundam gi yëpp da koo jël jox ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala dundam gi yëpp daf koo jël liggéeyal alquranul karim dundam gi yëpp daf koo jël liggéeyal sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñam bu baax ba sëriñam bu tedd ba Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu kooku nag ay samba booy ci nuñ ko mën a waxee wala ñoo xam ne ay nit lañ yoo xam ne kenn du leen considérer ay royukaay ay nit yoo xam ne leen rek mooy seen mbir mooy wuññi ayibu jàmbur yi ay nit yoo xam ne seen àdduna yëpp dañuy dox ngir gis ku baax gis koo xam ne jël na tànkam bi teg ko ci siraatal mustaqim ñu fexe niñ la faqastalee wala niñ la gàllankoolee ba doo yegg fi nga bëgg a yegg nit ñoo xam ne foo leen fekk dañuy wuññi ayibu nit ñi nit ñoo xam ne foo leen fekk dañuy tas yaakaaru gor dañuy vilipande gor dañuy wuññi ayibu gor nit ñoo xam ne foo leen fekk yàq rek moo leen tax a jug mooy ñi nga xam ne ñooy jéem a yàq mënuñ ko sax dañuy jéem a yàq sëriñ bu tedd boobu ma leen wax sànq di sëriñ Modou Lo Ngabou yal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala jàppale ko yal na suñu borom subhanahu wa taala jàppale ko yàlla mi nga xam ne mooy teg nit ki nattu yàlla mi nga xam ne mooy teggil nit ki nattu yàlla na suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko tegoon nattu gi yàlla na ko teggil ba àdduna bi yépp xam ne nattu la woon bu dal ci kawam yàlla teggil na ko te incha allahu taala dana am ndax mbaaxam incha allahu taala dana am ndax liggéeyal islaamam gi mu nekk incha allahu taala dana am ndax liggéeyal kilifaam gi mu jàpp yoonam di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu Serigne Modou Lo Ngabou li mu tabax ci ay jàkk Serigne Modou Lo Ngabou li mu liggéey ci diine gi Serigne Modou Lo Ngabou li mu tabax ci ay daara nit ñi di fi mokkalee alquran Serigne Modou Lo Ngabou li mu tabax ci ay nit ndax lu mu néew orienté na benn nit koo xam ne naroon naa dee ci mbon gam nekkoon Serigne Modou Lo Ngabou orienté ko bu mu jubóog boroomam doy na sëkk Sidna Ali nee na orienté benn nit ba mu jubóog yàlla suñu borom subhanahu wa taala jël tànkam bi teg ko ci siraatal mustaqim moo gën àdduna ak li ci biir lu mu néew Serigne Modou Lo Ngabou orienté na benn nit mu jubóog borom kon kooku yàlla du ko teg gàcce mukk ak ku ko bugg a teg gàcce nag ku bugg a xawwi suturaam
yàlla du ko seetaan moom dana ko sutural ba kenn du mën a xaawi suturaam ci barke alquranul karim di wax ne mbokk yi dañuy suturalante képp koy jéem a wuññi ayibam wala nga xam ci moom lu bon wala nga dégg ci moom lu bon ba nga ne yow yaa war a wuññi awraam yaa war a wuññi suturaam jàppal ne am na keneen ku xam ci yow lu gën a ñaaw loolu fuuf yàlla sutural la ba keneen xamu ko kon yow mii nga xam ne yaa yor ayibu nit ki moo xam vidéo la moo xam ay audio wala yaa dégg ayibu nit ki moo xam vidéo la wala ay audio nga bëgg koo vilipender ngir wuññi suturaam jàppal ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala ni ngi sa ayib yoo xam ne bis bu ko wuññee àdduna bi dañ la ba mun na bël la ko di sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz di wax rek ne foo toll naan yaa man azhara al jamila wa satara al xabiha yàlla mi nga xam ne yaay dimbale nit ki yaay taawu nit ki yaa koy taxawul ba def ci moom taar bu ku ko gis rek bëgg ko ngir nëbb gi nga nëbb ci moom ay ayibam te amul nit ku amul ayib yàlla mi nga xam ne nit ki yaay def safaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala nëbbal la safaan ba nga def ba doomu aadama dégg ko doomu aadama tegu ci bëtam te foo toll yow mi ñaan loolu di ñaan yàlla wuññi ayibu nit ki mais yow yaay kan yonent bi nee na képp koo xam ne suturaal nga nit suturaal nga sa mbokk yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la suturaal que mu nga mun cee déggee ne képp ku xaw wi sutura nit ki yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana xaw wi sa sutura ba cëgu ndarakaam te doo ci mun dara mbokk yi ayib bu gën a bon ci ayib bi mooy di wuññi ayibu nit ñi tataabul asaraati charrul maaibi arab day wax ne ayib bu gën a yées ayib bu gën a bon ci ayib bi mooy koo xam ne foo ko fekk ma ngay lëj mbët ayibu nit ñi ngir bëgg koo vilipande nee na kooku moo gën a bon ci nit ñi parce que mooy ayib bu gën a bon ci ayib bi kon loolu baaxul nañ ko moytandiku kilifa gu toll na Serigne Modou Lo Ngam amul lenn loo koy fayee yow mi partager vidéo bi amul lenn loo koy fayee yow mu commentaire bu ñaaw amul lenn loo koy fayee yow mi nga xam ne yaa bokk ci complot bi loolu dinañ koy vilipender ak lim la defal ak fi mu jaar ak yow yaa nga am intérêt ñëw ci moom sukk ci kanamam moo xam ci ñaanam la moo xam ci alalam la mu dimbale ko mu jàppale la mu suturaal la tey yow mii yaa jéem a xaawi suturaam mbokk yi fan lañ jëm ci kilifa gu toll noonu kilifa gi nga xam ne yàgg naa liggéeyal yàlla kilifa gi nga xam ne yàgg naa liggéeyal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kilifa gi nga xam ne yàgg naa liggéeyal alquran kilifa gi nga xam ne kii wasilaam Cheikh Ahmadou Bamba yàgg na kaa liggéeyal ñu xëy benn suba rek ñu ne am nañ benn ayib bu ay nit complot génnee ko ay nit ne yee ñoo war a taxaw war a xeex loolu ndax moom nekkul ku baax fàtte nga démb li ma doon defal fàtte nga démb lim defal askan bi fàtte nga démb lim liggéeyal alquran fàtte nga démb lim liggéeyal sayyidina Muhammadin fàtte nga démb lim liggéeyal yàlla suñu borom subhanahu wa taala fàtte nga soxla gi nga amoon ñëw ci moom mu fajal la ko fàtte nga suturaal gim la yàgg suturaal fàtte nga sagoo gim la yàgg sagoo foo toll yaa ngi ko doon tiitaroo tey benn ayibam nga ne danga koo gis ci moom tax nga koy vilipande mbokk yi nañuy suturaalante suñ biir koo gis muy xaawi sutura nit ki rek jàppal ne moom lu am ci ay ayib kenn amu ko ndax ñi dàq xaawi sutura nit mooy ñi ëpp ay ayib ëpp ay mbonte te yàlla mi ngi leen di suturaal mbokk yi yàlla dafa bëgg koy suturaal nit rawatina kilifa gu toll noonu mbokk yi suñu réew mi war nañ koo xoolaat de dañoo toll ci jamono goo xam ne ku jug rek xaawi sutura kilifa lan mooy jigéen ñi ko def ñu ne ñoom ay taalibeem lañ ñiy génn di def conférence de presse ñiy génn di def naka su dul noonu commencé nan dañuy vilipender ñii ñooy ñan lu dul bëgg lu bon bëgg siiwal lu bon yàgg contre sëriñ bi ba noppi toog ci suufam di tarbi yu mel ne ay taalibe te duun ay taalibe mbokk yi ñooñu bu fekkoon seen taalibe gi ñu doon oote woo ci sëriñ Modou Lo Ngabou bu dëgg la
ndax di nga dégg ñoom ñu naan yàgg nañoo bàyyi xel sëriñ bi ngir gis lu ñaawam waa naka ngay amee si sëriñ ba noppi foo toll yaa ngi koy xool ngir gis lu ñaawam wax na ko ci biir vidéo bi ne ko yàgg nañ laa bàyyi xel yàgg nañ laa topp kon ñii ndax mbaax moo leen indi woon ci sëriñ bi wala xaw yi sutura sëriñ bi moo leen indi woon ci moom loolu lu jar a bàyyi xel la ak lu jar a xoolaat la. deuxième bi mooy waa tasawuf li ñu xam ci sëriñ dafa mel ne yàgg sëriñ bi da nga war a mel ne néew ci kanamu sëriñ bi. taalibe bi dafa mel ne néew dafa war a mel ne néew ci kanamu sëriñ bi. xam nga ne néew bu yëkkatee loxoom dañ ko koo yëkkatil, bu tànkam yëkkati ko dañ ko koo yëkkatil, bu boppam yëkkati ko dañ ko koo yëkkatil, bu ndiggam yëkkati ko dañ ko koo yëkkatil. kon yow taalibe bi noonu nga war a mel ci kanamu sëriñ bi di déglu conseil yi sëriñ bi waaye waroo bàyyi xel ayibu sëriñ bi. ndax ñooñu sëriñ bi orienté leen ci diina taxul leen woon jug, ñoom ñu jaab yàqal sëriñ bi moo leen taxoon jug te feeñ na. jigéen gi wax sëriñ bi wax ñu ne waxu ko jigéen ki lañ gëm ne waxu sëriñ bi. mbokk yi loolu du taalibe. taalibe bi sëriñam la war a déglu lu mu wax mu bàyyi ko xel dem jëfe ko ndax moo jaayante woon ak sëriñ bi. kon ñoom sañ jaayante wóorul woon, ñoom sañ jaayante existé wul woon, sañ jaayante siirul woon, dañoo ñëwoon ngir wuññi ayibu sëriñ bi. loolu leen taxoon jug. ñooñu duñ ay taalibe ndax ñi nekk ay taalibe lii dérangé wu leen ndax sañ yoon da cee nekkul. vie privée sëriñ bi sa yoon nekku ci, liy xew ci kër sëriñ bi sa yoon nekku ci yow taalibe bi. yow lenn nga seq ak sëriñ bi mooy sëriñ bi wax la nga def ci lim la wax mooy diine la ngeen seq. ndax sëriñ bi yaa ngi koy xoolee ni ngay xoolee sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. waxuma nag sayyidina Muhammad ak sëriñ si ñoo tolloo, déedéet. sëriñ si lu ñuy baax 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 gisuñ pëndu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoo fi wuutu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci diine gi. ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund lépp loo xam ne sañoo koo def sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waroo koo sañee def sëriñ bi, ndax yaa ngi xoolee sëriñ bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. waaw ban jullit la yonent bi di dund muy jéem a xaawi sutura sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? kon ñi ko def duñ ay taalibe, ay vëyu lañu woon yoo xam ne sëriñ bi da leen jëloon taf leen ci kawam te xamu ko. ndekete ñu ngi koy pexe yi nag mooy doog a sotti nii. waaye lii martaba la boo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg a yëkkati sëriñ Modou Lo Ngabou. moo tax képp kuy taalibeem te gëm ko lii du la déranger. nit yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci martaba yu gën a rëy ci nit ki ngir mu plafonné yegg ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba seytaan dootu ko mënatul dara mooy pexey jigéen, te moo dal sëriñ Modou Lo Ngabou mi. te incha allahu taala yàlla dina ko ci dimbale ndax moom baax lañ ko xamee, wax lu baax lañ ko xamee, jëf lu baax lañ ko xamee, tabax ay daara lañ ko xamee, tabax ay jumaa lañ ko xamee, di defar nit ñi lañ ko xamee, bëgg sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko xamee. lu dul lii nag xamuñ ko ci moom. ku xam leneen ci moom yaa xam. ñun lu suñ yoon ba ngay jël ay vidéo di ko partager askan bi lan mooy seen yoon? ay audiom nga jël ko di ko partager askan bi lan mooy seen yoon? askan bi lan lañ seq ak sëriñ Modou Lo Ngabou muy mu wax ñu yàlla nee na, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, mag ñu baax ñi nee na, lu dul lii soxla ñu ko ci moom. kon vidéo yi ngeen partager pour lan? audio yi ngeen partager pour lan? son yi ngeen partager pour lan? xaw yi suturee kilifa pour lan? lii ñu def ñoom taalibe yooyu noonu wala ñoom ñiy mbuboo ay taalibe liñ def nii bu fekkoon ci réew boo xam ne islam la ñuy attewoo dañ leen duma, dañ leen condamné, dañ leen yar ba keneen ku bëggoon def lu mel nii duñ ko mën def. waaye gis nga lii bu ci askan bi jugalul seen bopp taalibe yi ñi gëm sëriñ si wallahi fañ jëm mooy ci xalifa yu mag yi lañ jëm te mooy sëriñ su mag yi. ndax Sénégal dañoo jëfaru fi ñu toll nii waaw li sëriñ Abdou Aziz Al Amine di wax ne Sénégal peuple bu yaradiku lañ, dañoo naqaree yilif. xoolal léegi nii ngay gis léegi rek la Sénégal nga gis Sénégal léegi la xew de loon nit
posté photo Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ci wax lu ñaaw di ci commentaire lu ñaaw wala nit posté photo Serigne Babacar Sy Mouhamadine Mansour di ci commentaire lu ñaaw wala di ci wax lu ñaaw wala nga gis nit posté photo Serigne Mahi Ibrahima Niass di ci commentaire lu ñaaw wala mu ciy wax lu ñaaw lépp nag lenn kese moo ko waral muy lan muy seen kilifa àdduna yii mbokk yi kilifa àdduna du yàgg ba mu tolloo kilifa diine kilifa àdduna fii ci àdduna la yem kilifa diine yàlla nga koy xoolee ba yawmal xiyaamati da lay topp buñ demee nag Sénégal léegi ba jeunes yi ñoom dañoo jug seen kilifa àdduna sax bu leen waxee def leen nangam seen kilifa ci diine wax leen def leen nangam ñu ne déedéet dañuy dëddu suñu kilifa ci diine te topp suñu kilifa ci àdduna toroxtaange nag fa lay am loolu il faut ñëpp wax ko il faut loolu ñu wax ko ndax gis nañ ko léegi kilifa diine bi day wax kilifa àdduna wax ñu jël waxu kilifa diine sànni mooy jël nga waxu yàlla sànni jël waxu kilifa àdduna jëfe loolu nag mooy xarijin isa ma siima xasfan jaauhu wa isa yusaamu ilaahu lam yaxriji li waykat bi waxoon ne da nga gis nit ki buñ ŋàññee partem wala ñu ŋàññi leaderam wala ñu ŋàññi darajaam moom ci jëmu boppam wala ñu ŋàññi darajay àndandoom wala ñu ŋàññi darajay leaderam rek mu commencé mer commencé di saaga commencé di commentaire yu ñaaw commencé di wax yu jéggi dayo mu ne nag buñ laalee loo xam ne ci yàllaam la jëm kilifa yi diineem wala ñu laal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñu laal alquran danaan sama yoon nekku ci Sénégal nag foofu lañ toll xole fan yee passé kilifa goo xam ne kilifa guñ nawoon la bugg ñoo tudd tur waaye émission ndekki gi la doon def ñu xamee ko ci wax xam-xam xam ko ci wax ci diine kooku bu demee ba yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yu xaw a ñaaw la wala sax kaddu yu ñaaw la ñuy wax kaddu yu xaw a ñaaw ndax ci moom kaddu yu ñaaw la moom waru woon def loolu di ko jëmale ci Serigne Maodo Sy Dabakh mi nga xam ne mbaaxam kenn tablewu ko Serigne Maodo Sy mi nga xam ne wax lu baax rek lañ ko xamee Serigne Maodo Sy mi nga xam ne jëf lu baax rek lañ ko xamee Serigne Maodo Sy mi nga xam ne dajale ay nit rek lañ ko xamee du mus a tàqale kenn Serigne Maodo Sy mi nga xam ne lépp lu mu xam ci nit ki ci lu baax dana ko wax lu mu xam ci safaan du ko wax yoonam newu ci kooku nag bu taxawee plein émission commencé di wax joo xam ne ku dégg wax ji da ngay xam ne di Serigne Maodo Sy direct ci la jëm di nga xam ne te moom kilifa diine la moom lay oote woo ci diine lay wax kon nga xam ne Sénégal yàqu te lépp lenn ko waraloon muy défendre leader am lan mooy sa leader kañ doy na sëkk nga ànd ak moom mu wax nga yaakaar la mu wax ne mën na la jagal bu toogee ci réew mi wala ki nekk ci réew mi bu fekkee moom nga àndal doy na sëkk bu élection jotee nga dem ba ci bureau de vote dem ba ci fa ñuy dugal la ngay voté nga def sa enveloppe dem dugal boo génnee nga tëj sa gémmiñ doy na sëkk ci ànd ak nitu àdduna waaye buñ demee nag ba léegi ñu jël suñu nitu àdduna yii di leen tëkkaleeg suñu nitu diine yii wala sax yenn saa yi ñu jël nitu àdduna bi teg ko ci kaw nitu diine bi kon nga xam ne Sénégal moom li fi nekk nii danger la te nag damay wax ne ñàkkul ba tey am na ay jeunes yoo xam ne jeunes yu bëgg diine lañu jeunes yu bëgg suñ kilifa yii lañu moo xam kër maam borom Touba lañu wékku moo xam kër Cheikh Sidi Hadj Malick lañu wékku moo xam kër maam Baye Niass lañu wékku moo xam kër maam Khalifa Niass moo xam waa Thiénaba lañu wéeru moo xam waa Laayeen moo xam xaadiri la moo xam kër kilifa diine boo wéeru ci Sénégal am na ay jeunes yoo xam ne ba tey jeunes yu leen sopp lañ jeunes yu leen bëgg lañ jeunes yooyu nag ñoo war a jug ne bu kenn laalati suñ kilifa diine yii ndax ñoom la ñuy am ndax kilifa diine yi ñoo ñuy xamal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te yàlla moo ñu gën a lépp kilifa diine yi ñoo fi wuti yonent bi te yonent bee ñu gën a lépp kilifa yi ñoo ñuy xamal li nekk ci alxuraan te alxuraan moo ñu gënal bépp mbind ba kenn koo xam ne jël nga léegi wax bu ñaaw di ko teg suñ kaw kilifa diine yi ñu daal di ko kay jàmmaarloo ak yow loolu jeunes yëpp dañ ko war a def xam ne kilifa diine yi duñ ay foyekaay ñun moom lañ ñu am ñoom la ñu am ñun kilifa diine yi te incha allahu taala duñ ko remplacer keneen wala duñ ko remplacer ak ñeneen incha allahu taala kon mbokk yi ñu yem fii ba beneen yoon ci seen émission bii ngeen ànd kook seen mbokk Ibrahima Fall
fii ci seen télévision Oxy 7 TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.